Allô? Hello, bébé, comment tu vas? Ça va, alhamdoulilah, main cool. Ah, d'accord, cool alors, man fait une yoni. Ouais, désolé, mais bon. Diapal ni esan bi manaka baani nañ ba coronavirus bi gal esan bi baay toga sa gal rek non yo sof ngere gude teddu naja yew ab sa tangal cafe añ bi lay tewlu génnatuma kër ga fala am rendez-vous nek ba amna micro machine ba ma le gënal fouf sama patrimoine ci ben disque dur sama xélé nga ci bir sama xol mbeugël ma fa dik xoma won limay doon nga def lima doon nenañ ma jappal dañ ci génn tama bëgg dess ci yow forever forever thing you know yeah forever forever thing you know. Ok, ni ma le bëggé tax fum la dégg bég suma mero mu dañ olde man ak yow xol bi melody fa fess déglu bi du rap faté samay problème sudul yow tout tour duma faaj mané yam bi yag 10 ciofel tax dum ko yegg mu joyel sama bop sudé ku dé da ses ci man samay problème dum la ko 10 mom la ko mëna wax so gissé ma wét ci mom di job amna lu tax yeah amna ñu ma nekkaloon ñuma wonaat ginaaw taxaw kër ak man. Alone in my mind, love is dead. I believe anyone. I believe. Yeah, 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 anyone. I believe. Na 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 na. I rest in peace. Mbegal ci sama xol mbegtele def ci man ne ga souffrance bi yëpp lay faaj ñima war bis dina ñëw am ñima top ndax moom ñu fogon ni dama dof ne leen dama dof ci moom mu nañ ma bay ak sama bop nof lay bokul ci man so walon sama life ken xamul won fils la lay doon ba tay may demal sama bop ma tracé sama tape ken alu ma regle mais man koy tek ci yoni joop assez ma don lon ko bac ci koñ bi ñu daan lembe classe school bi yëpp ken bëggul ñu frek sa dom man la wex dun ko lu am na encaisse gauche ak droite fay sama life again samba 11 I will never forget yago xoslu ci koñ bi ba tay ñu fay suñu respect amna ay fegu des sur des ak ay real yu musul dé en cha da fo ma every nigga ma nigga xu feli ma nigga xu da ma nigga sin jël yeah I'm rest in peace Malik Saab aka Sarenzo geje way du la ma sa forget rest in peace l'homme des scrubbers wété nga kër gi yo check it as the best what's up. Yeah, amna ñu ma nekkaloon ñuma wonaat ginaaw taxaw kër ak man. Alone in my mind, love is dead. I believe anyone. I believe. Yeah, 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 anyone. I believe.